asalaamaaleykum waa Codice de la Strada fas yéene def benn vidéo nag boo xamante ni du am mbind du am dara du am mbind du am dara kii rek la image yi laay indi di ci wax bu ko defee ñu mën ci xamee lu bari ci lan mooy Strada ak li ne ci biir Strada. Strada mooy mbedd li ngeen di gis ni Strada la waaw lu muy yaatu yaatu lépp ci Strada bi la bokk. lépp daal ci Strada bi la waaw Strada bi nag ñaari carreggiate la am ñaari due carreggiate benn ngi nii benn ngi nii oto yi dem nii seen carreggiate oto yi dikk ñoom moom bii carreggiate yu yaatu nag waaye ñaari carreggiate dong la li tax nga xam ni ñaar la mooy lii ne ci digg bi ñu koy woowe spartitraffico mooy li ci digg bi nii waaw jàppaleen tur yi bu baax a baax. lii ab carreggiata la lii ab carreggiata la li ci digg bi spartitraffico la tudd bu fekkonte ni damay joxe exemple nag ci benn carreggiata bi rek ñu jël ko travailler ci dañuy wax ni benn carreggiata bii nii ñetti corsie la am ñetti corsie ak benn corsie emergenza daf mel ni li ci pegg bi lii ab corsie la lii ab corsie la lii ab corsie la léegi li ci pegg bi ab corsie emergenza lay nurool waaw kon Strada bu yaatu la boo xamante ni ay corsie yu bari la am ñu jàll ci beneen image lii ab Strada la bu ndaw Strada bi ñaari corsie la am bii pour oto yi dem bii pour oto yi dikk lii la ñuy woowe corsie a doppio senso waaw una strada a una carreggiata a doppio senso bii andata ak senso ritorno ñu jàll ci beneen lii tamit strada la bu ndaw comme li ma doon wax léegi rek boo paasee nag boo jëlee fii lii nii mooy corsie gis nga ni ko waa ji daggee fii tamit mooy corsie boo génnee corsie nag subito après banchina nga fi fekk mooy lu ndaw li nga xam ne mooy li des ci goudron bi ci biti ak fii ci biti nii ci goudron bi mooy banchina baat yi moom danañ ko jàpp bu baax a baax ñu jàll bi strada a due carreggiate la comme li ma doon expliquer léegi bi strada a tre carreggiate lu tax mu wax ni strada a tre carreggiate mooy fii ci kaw dafa am ab carreggiate bu fa nekk ci suuf mu am ci digg bi mu am beneen carreggiata ci suuf mu am beneen carreggiata moo tax ñu koy wooyee strada a tre carreggiate bii nag autostrada la lu tax ñu koy wooyee autostrada mooy tableau bi ngeen gis ci kaw bii ñu ngi koy wooyee autostrada ndax tableau bii mooy signe autostrada saa soo ko gisee rek booy dugg ci strada gis lii xamal ne yaa ngi dugg ci autoroute boo demee ba koy génn signe bi da nga gis ñu baaree ko en rouge ñu baaree ko ak rëdd bu rouge nii dañu jàll ci beneen li strada extraurbana principale la strada extraurbana principale day xaw a niru autostrada tableau bi daf lay signaler yaa ngi bëgg a dugg ci strada extraurbana principale boo xoolee tableau baa ngi nii gis nga moom lii mooy signam boo ko gisee xamal ne yaa ngi ciy dugg boo demee ba koy génn dina indi lu mel nii defar baareel la ko en rouge lii lu ñuy woowee corsia di decelerazione corsia di accelerazione bu fekkente ne da nga bëgg a dugg ci autoroute ci ngay jaar pour dugg ci autostrada bi comme par exemple gis nga oto bii nii lay duggee ci autostrada nii day daw ba mën a dugg ci biir daal di dugg exemple a ngi nii oto bi dafay dugg ci biir strada bu mag bi ci corsia di accelerazione bi la jaar bii nii corsia di decelerazione la moom contraire bi ñu doon wax léegi la oto yi nga xam ne dañoo newoon ci autoroute bi bëgg a génn ci li ñuy jaar pour génn autoroute bi loolu mooy corsia di decelerazione exemple a ngi nii boo newoon ci strada bi daw mu yàgg fi ngay jaar pour génn strada bi ñu koy woowee corsia di decelerazione lii mooy marciapiede gis nga strada carreggiata baa ngi nii oto yi fi la ñuy daw
léegi nit ñi nga xam ne dañoo dox dañoo ne ci pegg strada bi ci marchepiede bi la ñuy jaar di dox. li mooy marchepiede mooy trottoir. lii mooy attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale mooy pedone yi ci li ñuy jégge tali bi rëdd bi yu weex yi nga gis nii saa soo gisee ku ci jaar rek da nga war a taxaw may ko mu jéggi. lii attraversamento ciclabile biciclette yi fi ñuy jaar ñoom pour jéggi tali bi. léegi nag ñu ngi ci isola di traffico. isola traffico mooy li nga xam ne moo ne ci digg bi nga xam ne day permettre oto yi ku nekk xam direction bi nga xam ni moom nga war a jël maanaam day canaliser circulation bi. day tax oto bu jaune bi A bi moom bu ñëwee moom tout droit lay def sañ te def leneen daa war a jubal rek ci moom daa war a jàdd ni la war a def bii ni la war a def. waaw ku ci nekk daal kenn waru jaar ci kaw isola traffico kenn waru jaar ci kawam kenn waru gaare ci kawam. lii mooy salvagente. salvagente dafay permettre nit ki mu taxaw xaar pullman bu pullman mi ñëwee mu mën cee jaare pour yéeg wala tram wala filobus mooy fi ñu taxaw nii rek moo tudd salvagente. intersezione a raso. intersezione mooy croisement mën nga ko wooyee tamit incrocio. incrocio a raso wala intersezione a raso mooy benn wala ñaar wala lu ëpp ñaar ci strada yu daje fenn. dangeen xool ni strada bii ak strada bii dañoo daje. léegi oto yi buñ ñëwee fii faw ñenn ñi taxaw may ñeneen ñi loolu mooy intersezione a raso ndax faw mu am sémaphore wala mu am rond-point wala mu am dara lu koy gérer. lii nag mooy intersezione a livelli sfalsati. bu ngeen xoolee image bi nii gis ngeen ni soo ko agrandiré day mel ni dafa am strada bu jaar ci suuf oto yi ne ci suuf si daw ak bu jaar ci kaw. léegi dañoo croisante mais duñ laale fenn ndax amul sémaphore amul dara ñi dañoo jaar ci kaw ñi jaar ci suuf loolu mooy intersezione a livelli sfalsati. tableau bi fu ngeen ko fekk rek xam leen ni mooy zona a traffico limitato. zona a traffico limitato nag mooy zone boo xamante ni dañ fay limiter trafic bi mën nañ ko limiter ci ay catégorie véhicule wala ñu limiter ko ci heure ci waxtu. comme tey par exemple ñu ne fii borom bicyclette wala borom camion bu mu fi jaar buñ ko waxee rek kon limiter nañ trafic bi am na ñu fi war a jaar wala ñu limiter ko ci temps bi comme par exemple ñu ne 8h ba 9h bu fi kenn jaar kon limiter nañ ko ci temps bi loolu tamit zona a traffico limitato la. lii mooy area pedonale. bu leen ko jaawale ak attraversamento pedonale. area pedonale mbedd la moo xamante ni pedone yi ñoo fiy jaar nit ki nga xam ne mooy dox ak tànkam moom rek moo am droit jaar fi. yenn saa yi nag area pedonale bi mën nañ koo autoriser ñenn ñi comme boo xoolee tableau bu baax daf mel ni dañ ko autoriser auto handicapé yi policiers yi ak ambulance ak véhicules yi nga xam ni pour charger marchandise ak pour décharger marchandise ñoom rek ñoo am autorisation pour mën fee dugg ku dul ñoom nag waroo fee jaar ak pedone yi ñoo ko moom. lii mooy passo carabile. passo carabile mooy buntu garage yi rek boo xoolee image bi bu baax fii oto yi dañ fiy jaare pour dugg ci garage di fi jaare pour génn. passo carabile nag daa war a am autorisation nekkul ni ku jóg rek mën koo monter sa buntu kër mais da ngay dem ci commune bi mu jox la ko bind numéro autorisation bi ak année bi nga xam ne moom lañ la joxe autorisation bi mooy lii. léegi ñu ñëw ci bii nga xam ne mooy passaggio a livello. passage à niveau. passaggio a livello bi kon barrière la dafa am barrière moo tax boo ñëwee moom boo fekkee barrière bi wàcc wala lampe bi tàkk da nga war a taxaw bu train bi jàlle nga dem. beneen exemple ngi nii gis nga oto yëpp dañoo taxaw ndax passaggio a livello bi train baa ngi ñëw te am na barrière baa ngi nii li mooy barrière bi. am na boo xam ni passaggio a livello senza barrière la moom nag senza barrière day am lu ñuy wax croce di Sant'Andrea mooy lii. croce bi foo ko fekk rek xamal ni passaggio a livello amul barrière fii da nga war a moytu bu baax a baax ndax amul barrière. mbokk yi jërëjëf lii la woon rek xam naa image yi ma leen woon nag ngeen fexee jàpp baat yi bu baax bañ ko fàtte da lay dimbali bu baax a baax ci quiz yi incha allah ok.